سبحان الذي حي لا يموت سبوح
fekku ko kër Serigne Khadim Lo gaydel borom daam yéen ñi fi teew maa ngi laaj ana ñi bëgg Seydina Muhammad kii may bëgg a teg moo ma gënal sama yaay Seydina Muhammad kii may bëgg a teg moo ma gënal sama baay jërëjëf jëf donc yàggoog yàlla yàgg ngeen yàgg ci ginnaaw sëriñ bi mu yàgg ci seen kanam ci darajay Rasulullah kii may bëgg a teg moo ma gënal sama baay kii may bëgg a teg moo ma gënal soxna ki doom kii may bëgg a teg moo ma gënal bépp bànneex ci àddina kii may bëgg a teg billahi wallahi tallahi moo ma gënal sama sëriñ ku nangu ni Rasulullah moo la gën defal ni ñu màggal Seydina Muhammad yow Sala ku ko bëgg da ngay dem àjjana Seydina Muhammad ku ko yaakaar da ngay dem àjjana Seydina Muhammad ku ko roy da ngay dem àjjana Seydina Muhammad ku ko tuddee doom sa yàpp yaram arab na sawara man de moom laa tuddee sama taaw ana yaayu Muhammad ana baayu Muhammad ana ñu ko bëgg a tuddee doom yéen ñi fi teew xanaa yëgu leen ni bu ñuy tagg ñool Makka ku jóg taxaw da ngay dem àjjana laylatu mawlidi alladi kaana li diinin jërëjëf sururun yow mi wax diyaaw jërëjëf wa tawaalat bushra alqawaatimi an qad wulida almustafa wa qaaka alhana ndeysaan kooku suma yaay waaw jërëjëf maa la ko wax yal na la yàlla sàmm ahankay yaa ko moom yal na yàlla sàmm la watada iwaanu kisa ci bis bi la xewoon walawla ayatun min kama tada albinaaw وخدا كل بيت نار وفيه كربة من أمودها وبلاء يوغلي دوكير بباخ باخلو كتاكو سرقي يلا سرين مام شيخ مسرين خادم لو جاي ديال بروم دام اهلا وسهلا والله نيغي دوكيل ñep di dokkel sunu bop malako wax amin ma ngi yeen ak bolem julli watara إيوان كسرى ولولا آيات من كما تداعى البناء وخدع كل بيت نار وفيه كربة من عمودها وبلاء كرب بنبي أدنا وعيون للفرس هارت فالكان لنيرانهم إطفاء مولد من فطال الكبر مستوى وبال عليهما وهو هباء سنبت مدينة سيعي بيابون بك يرجف مستوى يا قنب فهديا بي آمنة الفضل حكي موياي فهديا بي آمنة الفضل الذي شربت به حواء من لحواء أنها خملت أنا نبغي رسول الله أحمد أو أنها به نفسا رسول الله يخلى عالما سمخل سيدنا محمد روغان يا إبرام سيدنا محمد سما تندق لجبير يا إبرام جتنا على سما يا سما باي بأبي أنت وأمي يا رسول الله دفلني نمانجل برم برير وربا مستوى يا إبرام تكسن مستوى يا إبرام كتيجي مستوى كيف ترخينك ليجي رقيك الأنبياء يا سماء أما تبلغ السماء لم يساو في ظلك قد خير مصطفى جرجف لا سنة من كنون السلام إنما ما معي
مثل صفاتك لنا سكما مثل النجوم المواي لك النوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء دفلي من مقل ينتبي لم ترد في دمائر الكون تختاراي لك المعاد والأباء ما مدت فترة من أرسيلا بشرا قوما بك الأنبياء يونت بنيو بلا دم فمو ديكلاري سيدنا محمد تتبع بك الأصول وتسمو بك الياو دغدغا الياو وبدا للوجود منك كريم يا يونت من كريم أباه الكرماء وبدا للوجود منك كريم مصطفى أيون من كريم بايم ينيوم كرماء نسب تحسب الأولى بأولى واي مصا خلدت نجومها الجوزاء بيجال لي جرى واي بربلي جرى ناس شيخ موسى كنينا دقل بلاي واي رسول الله يا الله يوم يصب سيدنا محمد دفلني أنا نبغي يونت borom barrière war ma wóolu naa la yéen soppe yonen kay leen ñu bàkk borom guddi gi Mamadou ibnu Abdalaay def leen ni ñu màggal yonent bi ana ñu ko bëgg Mamadou ibnu Abdalaay Aminata yaay mu naame ya di beekum jaami yaay xayru naas magay neelaw ca
ak maam Tooro Diouf maam ma ko du Diouf ak maam Rokhaya kumba séeri fi yaayu Seex Bekaay dégg nga fi mu ma yóbbu dégg ngeen fi mu ma yóbbu déglul ma wax lay mbiram lu jiitu sax ak ñëwam ay waay wax na nu biir ndànk naa sama moom sama am seex bu maam Siir Bekaay moo ñëwee ngir jël si ma seex bi way juróom sama di ala taalibe borom Njaasaan nii def leen nii maam Cheikh bu maam Siir Bekaay moo ñëwee ngir jël si maam seex bi way juróom sama may ci bi maa ngi lay ziar def leen nii ñu magal am Cheikh bu maam Siir Bekaay moo ñëwee
nga wayal ko góor googu nga xam ni moo gaare woon fi otom bi. yéen a ko yawu de pare ngeen. jugeen du fag dugal ko ci biir kër gii. ñaanal ko def ci moom ne ko maag yow ba àjjana. kon foofu daa bëgg dem fa nag. musli ak lu ma ca France noo ko waxee allah di jóge na France. indaale nañ seen condoléance. musli ak mu ca France. allah di jóge na France. indaale seen condoléance. allah di
ana ñi bëgg Cheikh Abdul Qadir Jilani qutbul bariyati min qurbin wa min ajami Jilani Jilani Abdul Qadir jaahu ana soppay Cheikh Abdul Qadir Jilani moom sëriñam moo ko xool ni ko bis ni ki tey tariqa bi di nga ci am lu ma ci amul sëriñam mi ngi tudd Taajul Arifin Abul Wafa moo tax ñu lay xamal ni tariqa bi Cheikh Abdul Qadir Jilani def ci liggéey bu am solo ba ñu askanale la ko waaye moom taalibe la ci biir tariqa bi Taajul Arifin ñi xam wàllu yàlla boo nee Taajul Arifin Abul Wafa doo ci teg bismillahi rahmani rahim ci la secret nekkoon ndeysaan mu xool ko ni ko doom tey man la waaye suba yow la may sa sëriñ di nga am ci tariqa bi wallahi loo xam ne man du ma ko ci am mu ni ko seq koo gis du continuer sax jërëjëf ndeysaan gaa yaa ngoog waa Croix Rouge ñu ngi fekk te ngëm dafa doy waar ngëm dafa doy waar wallaay dëgg la de Bayas kii mooy jàngkat suñu Xaadim Lo ngay del borom ndaw waaye xool ko bi mu ñëwee yëkkati xaalis bu bari jox ma ni ko seq yëpp seen sax
du continuer am waaye yow sa bos day continuer am ni ko jant yëpp dañuy fay waaye sa jant bi du fay amul ma fa qaala lil Kaylaani anta alladi laka tasarrufu tuula dahri fi l-alami dikru rijaali yanaamu ba'da yaxdatihi wa anta dikruka yaa Jaylaani lam yanumi moo tax yaa ayyuha l-qawm luzzu kullukum abadan bil hawdi l-a'zami ba'ri kulla zam'ani Anas ñi sopp Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani moom la maam Serigne Touba turandoo Serigne Khadim Lo Gaynde borom daal bind téere bu toll nii safinatul aman lil xaayifiina lu jaja niiraan mu ni gaal gi leen di wammat te nekk gaalu kóolite mais di leen fegal bu sigee ci safaraay ñu ne ko maam Serigne Touba fan nga jëlee téere boobu mu ni maa ngi ko korfatee ci duusi leeri Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani Serigne Bamba nee na raftuhu min faydi bahri jiili imaamina la zala za tabjiili ana ñu bëgg Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani dégg ngeen mu ni Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani gërëm na ko radiya annahu sibtuhu Jeylaani radiya annahu sibtuhu Tijaani radiya annahu sibtuhu Abul Hasan ñooñu ñëpp gërëm ko xulafaawu arbaa gërëm ko waa mani suuf bu sutantee dana koo jàll mu def silsilatul xaadir yi commencé ko boppam maam Serigne Touba nee na kay ma jox la buum boo xamante ni boo ci mooyee àjjana direct ñu ni ko looy bind mu ni xaalal faqiru ahmadul bakiru anhu afa wa rahimal alli alhamdulillahi alladi lana jaal silsilatan nanju biha inda alwajal nga demaat ci masalik mu naan wajadtuhu qad sanafa al axbaaru fihi dafatiran laha asrar ka cheikhina al mujaddad al hazali di lim xañu fi takkusaan gi débordé na ana ñu bëgg Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani dama bëgg rek ñu yëg ko tuuti dabala yi ak Baxda ak Serigne Khadim Lo ana ñu bëgg Cheikh Jeylaani ana ñu bëgg Cheikh Jeylaani فجدي رسول الله تا محمد على عبد خالد شيخ وكل طريقة رسول الله تا محمد على عبد خالد شيخ وكل طريقة ومن خلق من شيخ خالد جيلاني
ma faqat di ak numéro cey borom daal ku sopp Serigne Khadim Lo dinaa ko woo téléphone yenn saay mu ree ba ma bég yenn saay mu woo ma ci mbaaxam cey borom daal et def leen ni ñu màggal Serigne Khadim Lo ñu def ca guddi ga ma gis mbooloo ma ak nañu mel Mbambara kër Karamoxo moo tax nga baax waaw nee na maa ngi dëkk Mbambara kër Karamoxo waaw góor yàlla na nu yàlla boole sopp yàlla na nu yàlla boole sopp jël Sëñ Khadim Lo sopp nga ku baax borom tey fa bay la borom tey fa bay la Cheikh Magui del Xaylo sama ma seexal ji firaw bari saxaaya def leen ni Moustapha Aminata Lo ak Baara Aminata Lo Serigne Touba mooy seen baay bari saxaaya def leen ni Taayif ka Jamaka moom la nu duppe nga fa Touba mooy Taayifu Seex Mbàkke def leen ma ni tàndarma ya ca Makka moom la nu duppe fa Touba mooy tàndarmay Baay Laay ana murid bu nu dugg luy naaw jëm kaw nu dugg luy xuusim ndox wataraay Touba lay dem waaw léegi ana ñi bëgg Serigne Khadim Lo ak baax nee na ab Serigne boo xam ni boo songee gaañu te ku la songu gaañu mu ni del dëkkee Leewtoo Hakim la nee na Serigne boo xam ni boo songee gaañu te ku la songu gaañu mu ni del dëkkee Leewtoo xam ngeen Leewtoo moom la mbëri yi def Serigne bee baax kon nag dama bëgg ñu waye doo Gédé baram daam ndongo bi yaa ngoog ñëpp a civilisé Gédé baram daam ni